شهر رمضان الذي أنزل فيه. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi topp saabal tomb net ak saabal TV niki ko saabal baaxoo ci weeru koor wu ne ak jotaay diine yu am solo ci biir koor gi alxames ju ne ginnaaw ndogu di ngeen am seen woppaw tontu laaji diine sëñ Bara Gueye di ko siq ak boroom xam-xam bu mag bi di sëriñ Alioune Badara Ndiaye mbokk yi képp ko am laaj bu aju ci diine jokkunu ci limat gi ngir mën a jot seeni tontu 76 662 34 02 76 662 34 02 mbokk yi jotaay diine baa ngi di jotaay bu am solo bu ko kenn wuute ngir mën a jariñu ci seen diine yokku seen xam-xam mbokk yi ku xamut day laaj ku laajut nag lu ko dal moo ko teg boppam. ok mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ñuy topp ci seen YouTube bi di Saabal TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax di nuyu itam mboolem wànqaas yi nga xam ne ñu ngi jokk ci saabal ci seen jotaay yu am solo yi nga xam ni ñu ngi koy amal ci weeru koor yi rawatee nag seen jotaay bi di laaj ak tontu ñu koy ànd ak Serigne Alioune Badara Ndiaye alxames ji jot tey nag seen mbokk Amsatou Fall moo nekk ci kàddu gi di ci wuutu nag Serigne Bara Gueye di dogal ngant mboolem ñi nga xam ñu ñuy teewlu xam naa incha allah rabbi nekkoon ci ay tënk-tënk rek moo tax waaye lot nan lool ci wuutu ko bu ko defee kon xam naa ni ñu ko baaxoo ànd yéen rek dañuy wéyal noonu ci jotaay bi nga xam ni mooy laaj ak tontu niñ ko wax woon léegi si seq ko ak borom xam-xam bu mag bi Serigne Alioune Badara yàlla kon ginnaaw bu ñu la bàyyee nga nuyu ak gaañ yi bu ko defee ñu door dugg nag ci laaj yi ak tontu yi gannaaw buñ la nuyoo di la dalal bu baax di la jaajëfal itam ci liggéey bi. bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alambiyai walmursalin nabiyina muhammadin almakin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim waj'al kalami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh sëriñ Hamsatou Fall waaye noo ngi wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi nga xam ne noonu baaxoo topp fu mën a nekk ci adduna bi ci sunu dal bi di Saabal TV di nuyu nag sëriñ Bara Gueye mi nga xam ne moom lañ baaxoo seqal jotaay bi ni nga ko waxee te mu nekk ci yeneen yitte di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu boole nu nangul kon nu baaxoo rek ajuma ju nekk nu dellu si di ànd ak yéen sunu jotaay bi di tontu ay laaj ñu ciy laabirante ci sunu wàllu diine ngir yàlla ak ngir xam fàttaliku dara sunu diine incha allah bismillah sëriñ Hamsatou. waa kay jërëjëf Seydina Alioune Badara ci nuyoo bu am solo boobu ñoo ngi lay santaat bu baax a baax bu ko defee kon dañuy daal di dugg rek ci laaj yi sëriñ Alioune Badara mbokk mi day laaj. mu ni ndax jàng kaamil ak julli mënees na koo defee ci waneen làkk wudul arab moom loolu lay laaj comme ni kii ci misaal ab kaamil nga bindoon ko ci waneen làkk daal wudul arab ndax nee ndax mënees na koo jàng wala ab julli ndax mënees na ko defee ci waneen làkk wudul arab mbokk mu loolu lay laaj suñu fàllu garas la. alhamdulilah sëriñ Hamsatou tontu laaj boobu moo di ndax alquran mënees na koo jàng ci weneen làkk wala boog ngay julli di jàng li alquran di firi nga di ko jàng saw làkk tontu li mooy déedéet loolu boo ko defee jàngoo alquran dañuy jàpp ne jàngoo alquran ndax alquran kat yàlla da ko wàcce nee na bi lisaanin arabiyyin mubiin ci làkku arab bu leer naa jaalnaahu qur'anan arabiyya kon ngir nga mën a jàng alxuraan faaw da nga koy jàng ni ko jibril wàcce ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam yonent bi jàngale ko noona saxaaba yi jàngale na ko noonu di ko jàngale moom ak si fi nun kon faaw rek day nekk arab boo leneen loo jàng xëy na traduire rek mën naa nekk maanaam nga jël alxuraan maanaam mi nga wax ko ci wolof nga wax ko ci pël wala ci séeréer loolu maanaam la waaye jëmmi alxuraan ji moom ngir nga jàng ko faaw day nekk nag arab boo doon julli tamit kabar nga xool li alxuraan di firi nga di ko wax saw làkk dañuy jàpp ne jàngoo alxuraan te julli ga du wér moo tax loo fonk saw làkk
am na ci nag yoo xam ne moom muy alquran ji ngir nga jàng ko faaw rek nga da ngay jàng ni ko yàlla wàcce woon mooy bi lisaanin arabiyyin mubiin rek wallahu aalam. jërëjëf sëriñ Alioune Badara tontu bi am na solo leer na. bokk mi day laaj mu ni ndax nit ki sañ naa jël lu mel ni gàncax defal ci ay diw yoo xam ni day tax mu gën a am yaram wala jekk wala mu ci defar ay xeeti diw diwi kawar ak yi ci ayu wala diwu yaram bokk moom loolu lay laaj ndax gàncax daal mas na ko jëfandikoo ci xeet yooyu. alhamdulilah sëriñ Xamsatu waaw nit day sañ naa jël lu mel ne gàncax wala xeeti garab yi nga xam ne yàlla def na ci ay mbuut ak i secret yoo xam ne day jëriñ doomu aadama mën na koo liggéey mooy li ñu tudde rek produit bio mooy jël ay xobi nangam lii dana faj nangam ndax yàlla moo ca def loola daa bokk ci kiimaani yàlla nee na mu wàcce gi mu wàccee taw bi bàyyi ko ci asamaan waaye taw bi saxal gàncax yooyee ñu koy jëfandikoo kon nag ñi nga xamee ne rek léeg-léeg nga dagg ñu ne naanal xobi rat léeg-léeg dara nga soj ñu la naanal ngeer wala naanal nangam nga di ko naan di wér ndax yàlla moo ca def loola yàlla moo ca def secret yooyu yi nga xam ne mbóot yooyu mooy tax ngay wér naka noonu tamit doomu aadama sañ naa jël gàncax ci xam-xam bu ko yàlla jox di ko dajale di ko composé ba mu mën a faj dara wala mu mën a jariñ doomu aadama li am solo dara mooy na mën a jariñ doomu aadama nit ki kat daa xiiboon lool ñu ne ko kat boo jëlee garabu nangam ak nangam garabu reeni nangam wala nangam boo ko naanee dan la may yaram dan la may vitamine mu di ko jëfandikoo la ñu bañ daal mooy soppi bindub yàlla loo xam ne dara sikku ca nga ñëw na di ko gën a di ko soppi waaye loo xam ne day jëriñ doomu aadama ndax bu dee jigéen day bëgg karaw loolu lu baax la kon jigéen nag jëfandikoo yu mel noona ngir bëgg karawam yokk loolu lu baax la ndax loolu day jëriñ doomu aadama te wàññiwul dara naka noonu nit ki am yaram lool ñu ne ko boo naanee limon wala boo naanee nangam mu jël loolu di ko naan ngir mu mën a dindi loola incha allah loolu tamit dara nekku ci léegi nag mu des nag xam-xam ba ca war moom faaw nga gëstu ko ndax doo jekki-jekki rek ñun la boo boole naa ngay boole di dem loolu mën ngaa lor sa bopp kon fas al bihi xabira faaw danañu laaj ña xam loola ba ñu saxal loola ne lii ak lii buñ ko boolee dana faj nangam ak nangam xam-xam wéral ko nga doog koy jëfandikoo wallahu taala aalam. jërëjëf Seydina Alioune ci tontu lu am solo loolu te leer mbokk mi day laaj mu ni lan mooy nit ci boppam misaal bi mu joxe nag dafa wax ni ëllëg yawmal xiyaam ciri doomu aadama yi dañuy wax li ñu jëf ñu defoon ci àdduna mais nag boo teggee ciri ci boppam jël loxo teg ne gémmiñ tànk ba mu jeex leen ci nekk daal nga mu wax léegi nee na la cay des lan mooy diglu li wax daal lan moo koy diglu wala lay des ci nit ka lan la li bëgg laaj daal mooy lan mooy nit nee na nga ñëw ko ci ay leeral xam naa laaj joxoon naa kii nag beneen bi waaw wala boo tontu boobu ndax bokk moom dafa laaj ñaari laaj beneen bi muy laaj itam mooy laneen luy musale ci bànneexu bakkan nit ki topp bànneexu bakkan li ko ci mën a musal daal loo ko ci mën a jox ci ay pigal ak i tegtal. alhamdulilah jërëjëf sëriñ Xamsatu sëriñ boobu di leerlu ne dañoo wax ne bis penc ci cëri doomu aadama yi dañuy wax tontu li mooy waaw loolu de lu wér la alquran wax na ko yawma tashhadu alayhim naka noonu al yawma naxtimu ala afwahihim ba ni ñaari laay yi jeexee suñ borom nee na bis penc day seen cër yi dañuy seede waaw su ko defee loxo yeeg cër bu nekk di seede bu dee li mbokk mi di laaj nag mooy kon lan mooy nit waaw nit mooy boo boolee yooyu nit ay cër la yoo xam ne dañ koo boole dañ koo composé ni ngi mel ne rek nga laaj ma am réew xam nga Sénégal dañ naan réewum Sénégal waaye boo duggee Sénégal nag da ngay fekk ay dëkkaan ay région ay nangam kon loolu da nga koo tas boo ko tasee nag mu nekk ay région ay département ay dëkk yu ndaw dëkk àll boo ko boolee lépp nag la ñuy tuddee réew mi doomu aadama boo boolee lépp tànk yeeg loxo yeeg nangam juróom-ñaari cër yi ba mu jeex loola nga boolee lépp ak ruu ga cay suñ borom di def mu nekk nag jëmmee doomu aadama boo ko xàjjalee da nga koo tas nag kon doomu aadama yi da nga koo tas amaa li mu wax ne cër yi bu ñuy seede lan mooy déglu loola moom mbirum bis penc la maanaam bul jàpp ne adduna ni mu mel bis penc noonu la mel ni nga xamee doomu aadama fii ci adduna nga xam ne
tabarkàlla buñ ko tasoon nanga da ngay waaw kon doomu aadama anamu loolu bokkut ak bis penc yeneen réalité moo fa am foofa suñ borom na muy def ba àtte ab jaamam wala ba waxloo ko wala ba defloo ko nangam tam koy dégg loolu suñ borom moo ko xam ñun loolu yàlla santuñu ñu di ko lijjanti ndax amaluñu jariñ loolu mbirum suñ borom la boo àggee moom na muy def ba dégluñu loola mbiram la ñun daal la ñu amal solo mooy adduna bi ndekam ñi ngi ci nekk nañ góorgóorlu ba bu ñu suñu cër di seedeel man ñoo seedeel lu baax di jëf suñu cër yi lu baax sàmm suñu juróom-ñaari cër loolu moo ëpp solo ci ñun waaye yàlla nag nu muy lijjantee ba man ñoo seedeeloo seede boobu nuñ koy dégloo kooku moom mbirum suñ borom la subhanahu wa taala lu ko yomb la ndax rek benn rek mooy ruux doomu ku ne xam ne nopp yi ñu yore du mooy dégg buñ jëloon sa noppee dagg ko tamit du tee da ngay dégg sa bakkan buñ ko xuufoon du tee da ngay noyyi du tee da ngay no kon jëmmi xel mi am xel ak xol ak lu mel ne ruu gi yooyu ñooy jëf ji ak lu mel ne sa cerveau bi ñooñu dégg geeg yëpp daanaka foofu la yii nag ay matière la yu nekk ci kaw nii rek waaye ca dëgg-dëgg nag lay dégg lay def nangam gis alquran nee na fa innaha la taamal absaaru walakin taamal qulubu allati fi sudur alquran nee na bët du gumba waaye xol mooy gumba te gis nga ne fii ci àdduna li ñu xam mooy sa bët bii ngay kii boo gumba mooy suulu waaye nit nag mën naa bañ a am ay gëtam muuru mu nekk ab silmaxa waaye xolam leer nañ muy gis-gisu xol insha allah wallahu taala aalamu sawaab alhamdulillah bu dee mbokk mi leerlu sëñ Xamsatu nit ki lan moo ko mën a musal ci bànneexu bakkanam waaw loolu de xanaa mooy defar bakkan ba rek bakkan du lu bon du lu baax mi nga aju ci yow noo ko jëmale yonent bi sallallahu alayhi wasallam da doon wax naan kenn ku nekk ci ñun buy judd maanaam day judd ci li ñu tuddee fitra mooy loo xam ne noppi na boo bëggee mu baax noppi na ngir baax boo bëggee mu bon noppi na ngir bon loolu rek la mi ngi mel ne ab paaka rek jëmmi paaka du ñu wax ne paaka bi daa baax wala daa bon mi nga aju ci yow loo cee def nit ki mën naa yor paaka di ci def lu baax di ci rey ay gàtt di ci dimbale ay nit di ci dagg ay buum wala mu ci yett ay bant wala mu ci lu ne mu def ko ci lu baax nit ki mën naa yor paaka tamit di ci def lu bon loolu mooy bakkan kon bakkan bi li tax nga mën a mucc ci ay bonam li ñaan a'udhu billahi min shururi anfusina yàlla na yàlla musa ci suñu dangari bakkan mooy sikk sa ca nekk loola nag mooy tarbiya mooy nit ki fexe ba yar boppam yar ruuxam te loolu bokk na ca mooy koor gii nu nekk sëriñ bi mën nga cee yar sa bakkan sa bànneexu bakkan noo koy defee mooy yow kat koor gi suñ boroom daa fekk loo xam ne dagan na la mu tere la ko nga nangu ko bàyyi kon mi ngi lay tarbiya maanaam sa soxna si nga am dagan na la de waaye suñ borom tere la ko ci bëccëgu weeru koor nga nangu koo bàyyi not sa bakkan ba doo ko def mu tere la lekk te lekk gi dagan na lekk ceeb ak ndawal ak lépp dagan na waaye boo gisee lekk gi yow doo ko nangoo lekk lu tax te moo ne sa bakkan bëgg na ko de waaye yaa ngi ko koy xañ parce que loolu mooy tarbiya bakkan kon ni ngay fexe ba mucc sa bànneexu bakkan mooy lu bakkan bi bëgg te mu jooyoog ndigalal yàlla nga fexe ba xeexal sa bakkan ba doo def loola te loola yaa ngi koy tàmm ci koor gi su ko defee su koor gi jàllee nag sa xel wërta xalaat ngay fekk lekkook jàmbur nga di ko lekk ndax yow dañ laa tere woon lekk goo moom nga nangu koo bàyyi waaw kon noo mën a jële lekkook jàmbur xaalisu jàmbur xalaat nga di ko jëlati ndax sa xaalisu bopp bii ci biir koor gi sañoo cee jël dara di jënd dara di lekk waaw kon nooy jële xaalisu jàmbur di jënd di lekk sa soxna su bopp si nga xam ne dagan na la ci koor gi suñ borom ne la bàyyi ko nga nangu koo bàyyi doo ko jege ci koor gi ci bëccëg bi waaw lu tax ñu wari ngay dem di laal soxna soo xam ne moom dëgganu la te yow dañ laa teroon loola dagan nga nangu koo bàyyi kon loolu mooy tarbiya kon tarbiya sa ruux tarbiya sa bakkan ndax bakkan am na bakkan boo xam ne alquran gis nga yaa ayyatuha nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya kooku bakkan bu sell la bakkan boo xam ne dañ koo gërëm li ci ëpp ci ñun nag li ñu tudde an nafsul lawaama moom lañ am mooy bakkan boo xam ne léeg-léeg mu gañe la tuuti léeg-léeg nga gañe ko léeg-léeg ngay waaje def dara mu yedd la ne la yow di wax dëgg lii waroo koo def lii nangam nga gaaw bàyyi waaye léeg-léeg rek an nafs al amaaratu bi suu ñëw gañe la mooy bakkan bi lay digal lu bon saa yoo xam ne doomu aadama mi ngi waaje def lu wër ta def faaw dana am lu ñëw di ko laabiire waaw dana am li ñu tudd lisaanu xaal loo xam ne da lay wax ne la lii de wax dëgg yàlla alal li jàmbur ji nga bëgg koo jël waa ji nangam waaye saytaan moo yow daal jëlal rek lii daal garaaw nangam wala defal rek boo noppee jéggalul waaye bu fekkoon ne góorgóorlu ko tuuti rek doo topp sa bakkan boobu wallahu taala a'lamu sawaab. jërëjëf Seydina Aliou ci tontu yu am solo yooyu te leer mbokk mi itam gannaaw ba mu la nuyoo di la sant ak gërëm itam ci liggéey bu am solo bi nee na day laaj ndax julli
farata yi nga xam ni da cee am ndax day tënk maamum bi ak imam bi wala boog da cee am ay farata yoo xamee ni day tënk maamum bi te tënkul imam bi wala day am farata yoo xamee ni day tënk imam bi tënkul maamum bi loolu daal lay sàkkoo leerlu muy alhamdulilah jërëjëf sëriñ Xamsatu mbokk moomu ni nga koy fay ab nuyoo di sant mboole mbokk yi nga xam dañuy topp jotaay bi di ko rafetlu ak a ñaan la suñu borom nangu ñaan yi bu dee li muy laaj nag mu ne julli farata yi julli yi ak sunna yi moom sax farata yi rek la laaj ndax farata yi day tënk imaam tënkaale maamum imaam mooy kiy jiite maamum mooy ki topp ci ginnaawam wala boog farata yi imaam rek moo ko war a def bàyyi maamum wala maamum da koy def bàyyi imaam tontu li mooy ñoom ñaari ñëpp lay tënk lépp loo xam ne dañ ne lii farata la ci julli loola imaam ji ni mu ko war a defee noonu la ko maamum war a defee bu ko maamum defut mu yàq ak julleem bu ko imaam defut mu yàq ak julleem lu dul nag loo xam ne dañ ko war a wax bu dee ci yoonu masab imam Malik muy ngirum Malik rahimahullahu taala ñoom bu dee lu mel ne lépp lu ñuy wax ci ak julli maamum bu ko waxutit du tee imaam bu ko waxee rek julli ga dana baax ci niral mooy di jàng fatiha bu fekkee imaam da lay jiite yow dañuy wax ne bu fekkee imaam day jàng ca kaw ni ki julli béral julli gu ñu war a waxe ca kaw ni ki timis wala gee yaar rakk yu njëkkee kon imaam buy jàng yow moom dañuy wax ne la bul jàng déglul li imaam di wax ndax alquran kat moo ne bu ñuy jàng alquran na ngeen déglu ndax yàlla yërëm leen kon foofa ndigal li mooy nga bañ a jàng dara moo tax yow sa ñàkk jàng fatiha imaam moo koy yóbbaale bu fekkee nag imaam day jàng ndànk ni ki julli tisbaar kooku moom imaam bu kàbbaree tàmbalee jàng da ngay kàbbar tàmbalee jàng sa fatiha waaye nag sa njàngum fatiha moom yi dañ koo sopp rek bu dee ci yoonu Maalik même boo jàngutoo nit nag du tee njàng mi imaam jàng fatiha da lay yóbbaale waaye lu bokkut ak loolu lii nag mooy yoonu imaam Maalik wa illaa yeneen borom yeneen mazahib yi dañuy wax ne ku mel ne imaam Shafii day wax ne fatiha mënta ñàkk même bu imaam dee jàng ci kaw da nga koy déglu waaye bu imaam jeexalee da ngaa war a gaaw jàng du tee nag loo ci topp rek dana wér waaye yeneen farata yi moom lépp da nga ko war a def imaam bu rukkoo ay te yow rukkoo woo sa julli du baax imaam bu sujjootee te sujjootoo du baax bépp farata boo bàyyi ci julli wala nga bàyyi sëlmal wala nga bàyyi kàbbar armal loolu sax julli du wér kon farata yi ni mu war a imaam lay ware maamum bu dee ci yoonu Maalik ba mu des fatiha jooji nga xam ne tabarkàlla bu dee sunna yi nag moom lu ci maamum defut bu ko imaam defee rek du tee dana baax julli maamum dana wér wallahu aalam jërëjëf kon bokk moom laajoon laaj boobu te leboon tur wi tontu yooyu itam leer na Seydina Aliou ba tey mbokk mi day laaj mu ni jullik it bu dajee woon ak jullik ajjuma naka la ñuy def kon di laaj bi jullik it bu dajee woon ak jullik ajjuma naka la ñu war a def alhamdulilah jërëjëf sëriñ Xamsatu mbokk moom di leerlu jullik ajjuma bu fekkee dafa tombeek bisu feet mooy bisu korite wala bisu tabaski ñu bàyyi xel lislaam moom loolu lay tuddee bisu feet donte ajjuma danañ ko tuddee ak feet nii ci waxin rek waaye du bukkut ak feet gee nag loolu waroom xam-xam yi mbokk mi li muy laaj mooy lu mel ne julli korite wala tabaski bu nekkoon ci bisu ajjuma ndax nit ki sañ naa bañ a julli ci ajjuma bu fekkee dafa julli korite wala dafa julli te julli mbooloo ba ci tabaski ga loolu waroom xam-xam lañ ci am ak wuute dañuy wax ne loola du yàq dara ci ajjuma ja ndax kat ñaar yi dañoo bokkul àtte bu njëkk bi moo di julli tabaski wala korite loola sunna la maanaam bisu kori nga sañse ba rafet sol yére yu yees loolu mooy lañ ca sunnaal lañ ca taamu lañ ca sopp bokk nga dem ca mbooloo ma julli ci wala bu dee tabaski nga dem ca mbooloo ma julli ci loola lu ñu sunnaal la nekkul farata bu dee ajjuma gi nag farata la su boobaa rek ñu ne wax dëgg yàlla sunna nan la mën a yóbbaalee farata noo mënee di julli ki iid ga mën laa ñu ne la kon julli farata gi wàcc na la waaye am na yeneen borom xam-xam yoo xam ne ñu ngi tegtaloo ci ay xadis yu bari bokk na ci Sayd ibnu Arqam nga ne ab saxaaba la Sayyidna Muawiya ibnu Abi Sufyaan laaj na ko lu mel noona ne ko ndax mas ngaa fekkee yonante bi sallallahu alayhi wa sallam bis boo xam ne feet da cee daje ak ajjuma mu ne ko waaw mu ne ko nu mu defoon mu ne ko dañoo julli bisu feet bi ba noppi kat bisu iid bi dañoo julli korite gi wala tabaski gi ba noppi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam daan tey dafa mel ne ñaari feet ñoo dajee mooy feet gu ndaw gi di ajjuma ak feet gu mag gi di korite wala tabaski daan ne nag ku yàlla dogal mu mën a ñëwaat mën a julli si ajjuma loolu baax na ku yàlla dogal mënu ko tamit moo xam ne mënu ko daan ne nun nag ñaar yëpp la ñuy boole ñoom dañuy julli
julli gi ñu julli iid gi du tee nag bu ajjuma jotee dañuy dem julli ji ajjuma moo tax ay borom xam-xam ne bu dee imaam moom sëñ ta wuute tabaski gi sëñ ta wuute ajjuma ja waaye kum neex nag sañ na ko wutal naka noonu xadisu Abu Hurayrata lu mel noonu ne Seydina Ousmane def na lu mel noonu Seydina Ali ibnu abi Talib radiyallahu anhu kon borom xam-xam yooyu saxal nañ lu mel noonu ci ay xadis yu bari yu wér yenn yi nekk ci Muwatta yenn yi nekk ci al-Bukhari yi ñu ne daal saa yoo xamee ne bisu kori wala tabaski dafa dajeeg ajjuma boo demee julli ji iid ga rek incha allah tabaski julli ajjuma ga nag bu fekkee soob na la nga bëgg tuyaaba nga man ko nga dem julli ji baax na waaye boo julli ji wut nag du wàññi dara waaye loolu nag wuute nag sunu masab yi wallahu taala a'lam sawaab. jërëjëf Seydina Alioune ci tontu yu am solo yooyu di la jaajëfal bu baax bu ko defee kon nu wéyal rek mbokk yi yéen ci Saabal TV di leen jaajëfal bu baax ci topp gi di leen wax ngeen wéy kon di abonné ak yaatal liggéey bi. Seydina Alioune mbokk mi day laaj nee na ñenn ci nga xam ni jule yi moom la ñuy def xam ne tey jii dama am sama xar jox ko benn julo ni ko demal nga jaayal ma ko boo ci amee fukki junni ak juróom baax na léegi julo bi nag dem am ci lu ëpp fukki junni ak juróom waaye bi mu ñëwee ci ko doon jaayaloo nag néew ko am naa ci lu ëpp fukki juróom moom la mu ko waxoon rek fukki junni ak juróom ya la ko jébbal la ca des mu téye ko ndax neen day laaj mooy ndax la mu téye moo ko moom wala sañ na koo téye wala daa kaa war a wax nangam laa ko jaay loolu daal la bëggoon ay leeral. alhamdulilah sëriñ Xamsatu jëflante yu mel noonu ngay laaj mën naa indi ay jafe-jafe te lislaam day wattandiku bépp jëflante boo xam ne dafa am ak lënt li ñuy tuddee xatar wala garar bu dee ni nga ko waxee demal jaayal ma sama nag wi wala sama xar mi boo ci amee fukki junni ak juróom baax na loola tekkiwul ne boo amee lu ko ëpp jëlal xam nga loolu waxuñu ko ci biir wax ji moo tax su boobaa waa ji bu demee jaay ko ñaari fukki junni na ñëw ne ko ñaari fukki junni laa ko jaaye bu fekkee kee da koy may wala danaa ko jëlal li ci tekku baax na moom daal saa yu ñu joxee dara di la ko jaay loo donte waaja nee na la nangam boo ko ci amee baax na loolu tekkiwut boo ci amee nangam jëlal kon subaa loo ko mën a jaayee rek da ngay ñëw ne ko nangam laa ko jaayee mu leer nañ bu fekkee dala koy may baax na léegi nag bu fekkoon ne nag dalaa wax ne la waaw sama xar mi de man fukki junni ak juróom boo ko ci amee man baax na loo ci topp rek mën ngaa jël xam nga loolu daa leer waaw man daal fukki junni ak juróom laa ci soxla yow nag boo ci mënee am lu ëpp loolu jëlal mooy sa sens la waaw kay su boobaa moom loolu leer na waaye li fekk waxu la loolu mu leer nañ ñi incha allah rek tabarkal loolu nag bari ñu koy def defe na dagan na waaye dëgganut déedéet loolu dëgganut ba ci sax bu fekkoon ne nit ki daa teg ab saak di ko jaay ñeenti téeméer muy 2000 francs nit ñëw ne la saak bi ñaata nga ne ko borom de daa génn waaye 3000 lay jar mu daal di yëkkati fay la bul defee ne 1000 francs yaa ko moom moo dara moomoo ko waa ji bu ñëwee rek da nga ko koy jox ndax kat ab jaaykat léeg-léeg la muy jaayee sax mën na ja am lu ëpp loola waaw kon loolu lu mat a bàyyi xel la lay tax mu dagan la daal mooy dañ koy leeral ba mu leer nañ ñi nangam laa ci soxla boo ci amee lu ëpp loola jëlal mu set wicc waaye lu fekk loola amul nag boo ko bu jaay woon ñeent fukki junneet lu tee lépp nga koy jox lu mu ci mën a yëkkati jox la nga xam ne kon yëkkati na ko jox la ko wallahu aalam. ok jërëjëf Seydina Alioune ci leeral yu am solo yooyu ba tey mbokk mi day laaj mu ni kii daa tëdd nelaw waaye bi mu yeewoo nag fekk na jàpp koor wees waaye nag bi muy tëdd itam tëddaaliwul ak yéene koor moom ndax nee na ndax bu wooree kooram dina baax am déet ñun bi muy tëddaaliwul yéene bi muy yeew itam fekk na jàpp jot nee na ndax kooku am na koor bu wéyee di wóor am déedéet. alhamdulilah sëriñ Xamsatu kookii day xam naa day fekk lu mel ne muy bis bu njëkk ci koor gi xam nga bis bu njëkk ci koor gi bu fekkee ne dañ doon seenu weer wi nga xam ne léerugut ne danañ ko gis wala gis ñu ko moom mu tëdd nelaw nga xam ne moom ba muy tëdd nelaw moom amul dara lu ko leen suba danañ woor kooka même bu yeewoo fekk xëdd weesu ni ki mu yeewu ba ñu jullee ba noppi ginnaaw bi ñu ne ko weeru kat démb feeñ na kooka bis booba xam nga yéenewu ko moo tax da koy fay waaye nag ndekam bis bi ci koor gi la bokk du sañ a lekk ak naan nag faaw day jàpp maanaam du lekk du naan li des ci bis bi maanaam daal day woor li des ci bis bi ndax woor may weeru koor duñ may kenn mu di ko xët teewul nag bu koor gi jeexee bis boobu da koy fay ndax da cee duggut ak yéene waaye bu fekkee nag ne moom bis boobu kat ci diggu koor gi la nekk xam nga koor gi néewuñ la bis bu set da nga war a yéene
la am solo tamit mooy ñu bari dañoo xamul yéene dañoo def ne yéene mooy da ngay toog naan waaw fas yéene naa woor déedéet yéene mooy li nga fas sa xol waaw nit ki bu fekkee moom li mu jàpp ci xelam mooy suba dinaa woor ginnaaw suba wala boog weer wépp bëgg naa kaa woor nga xam ne moom loolu la jàpp digganteem ak boromam loolu yéene na waaw waaye yéene du da ngay toog naan waaw nangam maa ngi yéene maa ngi def nangam xanaa lu mel ne aj màkk rek la ñuy yéene ju mel noona kon daal bu fekkee li nga jublu ci yéene wut mooy xëy na daa toogut naan yéene naa waaye moom kat xamoon na ne suba la koor te façon na koo yéenee woor loolu mooy yéene ja subaa kooka tëdd nelaw incha allah loolu bu yeewoo tamit day àggale koor ga rek incha allah dara niw ci waaye daal bu fekkee nag moom daa jëpputoo ne suba dana woor nga dama loolu fasu ko bi muy tëdd loolu nekkul ci xelam fasu ko tey mu tëdd sarale noona ba waxtu xëdd weesu bis boobee bu fekkee ci weeru koor ramadan la dana woor waaye du tee nag bu bis bi jàllee dana ko fay wallahu aalam. jërëjëf Seydina Aliyun kon xam naa mel ni waxtu waa ngi jige waaye mel ni laaj itam daa xaw a sakkan ba tey mbokk mi kon day laaj mu ni day faral daal di sikk sàkk ci biiru julli lu bëri bu fekkente ni jullig ñeent rakkaara yenn saa yi day julli ba yàgg mu nattable ndax am na ñaar wala ñett xel yaar yooyu daal neen da koy faral di dal lu bëri nee na moom lan la ban taxawaay daal la war a am lan mooy ab àtteem daal moom. alhamdulilah sëriñ Xamsatu koo kii nga xam ne dafa bari lu muy sikk sàkk buy julli di sikk sàkk am naa ñaar wala am naa ñeent wala nangam dañ naan ko na def la gën a wóor moom daal bu jàppee ne benn la am wala ñaar na jàpp la gën a néew na jàpp ne benn la am bu jàpp ne julli gi mat na wala matut na jàpp ne matut mu mottali saa yu ko defee ba noppi nag bu sëlmalee day sujjóot baada salaam insha allahu taala bu fekkee nag loola daa nekk feebar ci moom nga xam ne moom li muy sikk sàkk daa bari moom ne julli gu muy julli rek dana sikk sàkk kooku dañ ñaan ko na def lim man rek te sëlmal te jàpp ne julli gi mat na te bu sëlmalee mu sujjóot baada salaam maanaam ku mel ni kii ma mujj a wax nga xam ne moom li mu koy def day bari mu mel ne feebar ci moom kooka dañ koy tere mu dëpp di def ko defaat bu jàppoo saytaane di ndax loolu saytaane moo koy def saytaane di ko jax-jaxal naa ko sa njàpp mi lii nangam na jàpp ne rek njàpp ma baax na konni dem julli ci bu jullee ba jàpp ne mat na rek sikk saaka ba koy dikkal naan ko manqué ne lii nangam bu mu ko faale na sëlmal rek jàpp ne julli gi mat na bu noppee rek mu daal di sujjóot baada salaam wara boo demee ca aljawhar na fi Sëñ Tuubaa nee na waamur sawi waswasatin bi tarki wala yaji'uuna bi kulli shakk lakin alayhim mutlaqan an yasjudu baada salaamihim li nadbin yuqsadu sujjóot ba muy sujjóot sax ginnaaw ba dañ koo sopp ci moom rek kon nit ki bu fekkee ne dafa feebaru sikk sàkka lu muy sikk sàkkaate rek jërul mu dëpp di ko defaat da nga gis koo xam day sangu ma noppi génn di sanguwaat wala mu naan ba ma tuure ndox dafa mel ne sobe laal na ma lool dañ koy tere nit ki di dëpp di ko defa ko defaat jéggal nañ la ko insha allahu taala continuer rek dem wallahu taala aalam. jërëjëf Seydina Aliyun kon xam naa lii mooy sunu laaj bu mujj bu ko defee nu yëkkati jotaay bi ba alxames ji ñu dëgmal incha allah bokk mi day laaj bi ci asak la jëm mu ni dafa dégg ñu ni yaxantukat bi nga xam ne dafa yor am marchandise di ko jaay bu waree génne asaka day xayma waale marchandise bi mu yor leen li ko ci xaw a jaaxal nag mooy bu fekkente ni marchandise boo xamee ni maanaam prix bi li mu war a jar fixé wuñ ko nangam la am njaayum waxaay daal lay doon ba juboo leen loolu nag lay demee kon loolu lay leer. alhamdulilah sëriñ Xamsatu yaxantukat bi muy jaaykat bi saa yu jaayee ba weer wam tàmbali woon a jaay dellu si day inventaire buy inventaire muy buy xayma marchandise am mi day xool rek marchandise mi ban valeur la am ndax kat marchandise yi ñaari xeeti marchandise lañu mooy bagage yi muy jaay dafa am marchandise moo xam ne ñaare prix bi daanaka fi mu nekk rek lay nekk daanaka yokk lu bari wala muy wàññiku lu bari moom daanaka yombut nga xam ne boo woote woon ca marché ba ñu ne la diw segal day nangam la toll bu dee diw gi jóge bitim réew nangam lay toll saabu mi ngi goros mi ngi toll nangam su boobaa njaay mu mel noonu nga xam ne li muy yokkook di wàññiku moom bariwut nga xam ne borom bitig bi kii yaxantu daanaka semaine bi dana ci ayu bis bi dana ci dem jëndi marchandise ñaari yoon day jaay mu jeex kooku mën nay xool rek facture am ndax li muy jënd ka jaay li muy soppi ko bariwut kon nag mën nay xool facture am rek ndax facture ba moo tolloog valeuru njaay mi li muy jaay ndax kat loola la ko jënde léegi daanaka lu mutu semaine balaa yàgg mu jëndaat leneen kon mën nay xool facture am léegi su boobaa nag mu des nag marchandise yi nga xam ne moom day soppiku marchandise yi nga xam ne léeg-léeg
man nga koo jënd léeg-léeg mu yokk lool ba ëpp la nga ko jënde woon wala mu daanu lool ba gën a yées la nga ko jënde woon kooku dañ naan la waxtu bi ngay génne asaka da ngay xool valeur bi mu toll rek da ngay xool fi marché bi toll valeur bi mu am jamono ji ngay xool waaye doo xool la nga ko jënde woon doo xool it la nga ko doon jaayee loolu lu mat a bàyyi xel la ci niiral mooy lu mel ne man ngaa jënd pepp nawet bi jeex nga daal di jënd pepp mën naa am jamono jooja pepp bari na ndax baykat yëpp bay nañu mu mel ne ko xaw a lambu man nga koo jënd ñeen fukk sax wala juróom fukk xam nga gis nga li nga ko jënd ni mu tuutee waaye yàlla dogal kat nga yor ko juróom benn weer wala at wala nangam te yaa ngi ko jënde woon ñeen fukk bi nga ko yoree ba at mi dellu si yàlla dogal pepp manqué lool ñu koy jaay kilo 400 gis nga la nga ko jënd woon ak li ci yokk loola kat su boobaa duñ la may nag nga naan 200 yi ma ko jëndoon laa koy génne déedéet ndax léegi kat marché bi daa yokk lool te yow yaa ngi ciy jariñu te yow booba léegi yaa ngi jaay kilo 400 ba yàlla dogal at mi dikk nga war a génne asaka kon pepp mi valeur u 400 la am su boobaa kon booy génne asaka da nga koy xayma ci valeur u 400 waaye yàlla mën naa dogal it yëf yi daal di safaanoo mooy lu mel ne jamono jooju nga xam ne pepp daa seer nga dem jënd pepp jëndi ko kilo 400 wala 350 waaye ñu teg ci ay weer juróom benn weer yàlla dogal pepp bari lool mu daal di daanu ñu koy jaayee 200 xam nga kon su boobaa boo waree génne asaka ku la bëgg a génneeloo asaka ca 400 ya nga ko jëndee woon wala 350 day métti ndax pepp mi léegi daanu na jëratul loolu kon valeur bi mu am léegi jamono jii nga xam ne jamono jii moom ay ñeen fukk lañ koy jaayee waaw koo ne pepp fu mu toll ci marché bi ñu ne pepp de boo amee ñeen fukk am kilo bi léegi daa daanu subaa kon njëg googu daanu fa ca nga koy génnee kon da ciy am marchandise yoo xam ne moom mën nga koo jënd bu nopp mu yokk lool wala mu wàññi ko lool su boobaa da ngay xool valeur ba fa mu toll nga génnee ko loola bu dee yi nga xam ne nag du faral di soppiku moom mën ngaa xool rek sa facture la nga ko jënde woon insha allahu rabbi nekkam du soppiku nga génnee ko loola wallahu taala a'lamu sawaab. waa kay jërëjëf Seydina Alioune kon mu mel ni li ñu tërale woon si waxtu jot na dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo ak bokk yi ni topp ci Saabal TV. alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëf sëriñ Xamsatu kon noo ngi sant mbokk yi nga xam ne noonu baaxoo topp xam naa laaj yi jeexut waaye lii la jot gi maye ak waxtu wi nu teg foofu sunu baaram rek ba beneen alxamis bu soobee yàlla di wax ne lii moo fi jotoon dajaloo ci ay laaj lépp lu ci jub ci ndimbal la sunu borom rek la lépp loo xam ne da cee manqué wala mu dëng ci wala mu nekk ci njuumte loolu matadik doomu aadama la nun de lu rafet rek lañ ci jublu woon di ñaan sunu borom mu nangul leen di sant mbokk yi nga xam noonu yu topp ak di rafetlu jotaay bi di sant ki nga xam ne mooy fi wuutu sëriñ Bara Gaye tey muy sëriñ Xamsatu di ñaan yàlla sa borom subhanahu wa taala mu defal ko tawfiix di sant mboole mbokki Saabal point TV incha allah ak mboole mbokk yi koy topp di leen gën a soññ nag di wax ne Saabal bii nga xam ne moo leen di jottali laaj yi ñu xam ne tamit dafa bokk ci kuréel gu mag bu ñuy wax muy wolof ak xamle ñuy jàngale wolof yu set nga mën koo bind mën koo wax ndax nit ki da ngay fonk sa bopp fonk sa mboor fonk sa mbatit fii nuy jaarale laaj yi incha allah képp ku bëgg a jàng wolof boo fa jaaralee foofa rek incha allah ñoom danañ la teg ci aw yoon allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin. waa kay jërëjëf Seydina Alioune noo ngi lay jaajëfal bu baax ci leeral yu am solo yi di la sant bu baax itam ci jàppande gi ak itam seq gi nu seqoon ak yow waxtaan am ci bégte mu yaatu di jaajëfal bu baax mboolem ñi nga xam ne ñu ngi doon topp waxtaan ci Saabal TV ak mboolem wànqaas yi nga xam ne ñu ngi lëkkaloo ak moom di jaajëfal bu baax itam Serigne Saliou Ndiaye mi nga xam ne moom moo fare woon ci xarala gi di ko nuyu bu baax itam di jaajëfal mboolem ñi jàpp ci liggéey bi ba mu yemb di leen dig daje rek jeneen alxames ak yeneen i laaj ak tontu ndem soob na yàlla ci Saabal TV jërë ngeen jëf. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات